kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen jaajëfal sunu waxtaane am solo yéen baaxoo topp sax ngoonu koor gi tey ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor gi 28e partie ñuy continuer waxtaane yar ak teggi ni ñu baaxoo def comme ni mu jàllee ci bis yi yëpp di ci ànd ak sëriñ Ahmadou Diaw xasaayit sëriñ Ahmadou Diaw bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu ziare mboolem mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel ak di ñu topp ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax topp beeg ànd beeg yëpp rek ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax mu mel ni kon dañuy wóyal waxtaan yi nga xam ne moom lañ baaxoo def ci waxtaan ay yar ak i teggin téere suñ Tuubaa bii di Nahju Qadaa'il Haaj sëriñ bi dañu jàngal ni ñu war a doxalee ak ni ñu war a jëflantee lépp rek moom ñu koy jàngal ci biir téere ba tax mu ne wa'lam bi anna xulfa wahdin wa kazib min aafatil hadiisi anhum ajtanib wa'lam xamal bi anna xulfa wahdin ci ndaka wuute ab dër wa kazib ak fen min aafatil hadiisi bokk na ci gàttu waxtaan ijtanib na nga maytandiku anhuma ci ñoom ñaar nee na nga xam ni wuute ab ndër laay ak wuute ab dër ak fen nee na lu yàqu rek nee na waxtaan wu yàqu rek nee na moo ko yàqu waaw yow ki nga waxal jox nga ko dig daje suba nañ tase barab sàngam te yow naroo loolu nga xam ni yaa ngi koy wax waaye naroo ko nga xam ni yow daal ñaare foo waxee rek ñu ni kooku day bu dee moo la ko wax de jërul di bàyyi xel ndax daal moom lu mu la wax lu ne du ko respecté kooku daal respecté wu ren loolu lu jar a moytu la nee na ak seen ñaar yooyu waxtaan bu yàqu rek loolu moo ko yàqu kon jar naa moytu bu baax a baax bu fi hadisi man mu dimu salawaat alayhi bil ali wa sahbihi sixaat bu fi hadisi man nekk na ci hadisu ka nga xam ni mu dimu danañ saxal ak salawaat julli ya alayhi ci moom bil ali ànd ak ñooñu wa sahbihi ak saxaaba ak sixaat ñede ay ndër laay nekk na ci hadisu ka nga xam ni mooy yonant bi dinañ saxal julli ci moom nee na yonent bi wax na aleykum al hadiis kun saduqa wal kaziba waaw nee na aleykum nee na aleykum al hadiis mooy bokk hadiis ba kun na ngeen nekk saduqu di ay dëggalaakoon wàcce ni te ngeen di may niku al kaziba fen ndi koy tafuuxa ngeen kawe nee na yonent bi wax na ni nañ doon ay dëggalaakoon yoo xam ni fu ñu waxee rek ñu ne waaw ko de la mu wax moom dëgg la ndax moom musa wax rek lu ne rek gis nañ ko te teg nañ ci ba loolu mooy nit loolu mooy nit ndax nit ki moom bu demee bu waxee rek ñu ni kii moom la mu wax dëgg la kooku moom am na lu rëy rëy waaye koo xam ni bu waxee rek ñu ni bu dee jërut di bàyyi xel ndax ay waxam moom daanaka lépp di dóor sa doom loolu lu jar a moytu na ko ndax xadis bi yonent bi mu ngi wax ni na ngeen doon ay dëggalaakoon ndax dëggalaakoon dana la ñor di yóbbu la ci ak mbaax te ak mbaax dana la ñor di yóbbu la àjjana ba noppi ni na ngeen moytu fen ndax fen dana la ñor di dugal la ci ay musiba te musiba moom ku ne tàbbi nga sawar daanaka waaw ba noppi it barikalla loolu daal lu jar a bàyyi xel la lu jar a bàyyi xel waaw ndax am na ñoo xam ni dañuy doon ay dëggalaakoon lu ñu wax mu doon dëgg ba suñu borom day bind ci lawhul mahfuus ni saa jaam bii kat ab dëggalaakoon la bind ca foofa ni lu mu defati rek nañ ko def lu baax nañ ko def ak dëgg nga xam ni lam tàmm wax lu dëgg tax nga gis koo xam ni tàmm na fen ba lu mu waxati rek ba suñu borom bind na ci lawhul mahfuus lu mu waxati rek daanaka ay fen lay doon nga xam ni bu waxoon dëgg tey sax mën naa am ay fen lañ ko koy dundal ndax lam ko tàmm tax kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu